abonnement bi kat gratuit. xam ne ci ñoñam ngeen bokk kuy jàng alxuraan yàlla xam ne ci ñoñam nga bokk di leen jàng xasaa it ci ngeen di xamee ne ci sama ñoñ ngeen bokk kon kuy toppatoo xasida di ko jàng da ngay bokk ci njabootu sëñ Tuuba maanaam màggal xasaa yi di sëñ Tuuba yi wartiif la dafa war ci bépp jullit war tam ci bépp taali bépp murit mu xam ko ndax xasidaa ngi faj aajo yi yoo xam ne sax kenn mënu la koo wax xoola xasida ak wasilatu rubboox sëñ Fàllu moo wax ni ku sa aajo fajuwul ba noppi sax doo ko am xoola xasida hadaiqul fadail mag ñi xam dëgg dépense lañ koy woowee mënoo di ko saxoo doo ñàkk dépense moo wakaana xaqan dépense la day dindi bekkoor ngeen bi ko sëñ Tuubaa di taalif gànnaar xoola xasida ak sindi di kaaraange la xoola xasida ak bismi waqaf foo ko jàng saytaane daw xoola xasida ak toxfatu 70 personnes di ay wàllu yi bu ñu leen dégradé ñu ñàkk seen cër boo ko jàngalee ñu ràngaat leen seen cër soo ko jàngee 13 fois ngir aajo bi faju boo ko jàngalee néew yàlla jégal ko balaa timis toxfatul mutadarriin xoola ba faatiwul bisri soo ko jàngee ba àggal koo nuyu yàlla jéggal na ko xoolal jaalibatul maraaxi bi kër gu mu nekk ku fa dee yàlla jéggal la ndeem diw du fa tux ndeem dawkat amu fa xaj ku fa deewati génn yàlla jéggal la ci yërmande xasida ki mbokk yi bi sëñ Tuubaa defaree ma faatul bisri ci Jolof joxoon na ko ñu wax sëñ Kalle Sëy daana jàng ma faatul bisri am ci benn ngoon tàkkusaan jot sëñ Kalle Sëy nee na ma toog di jàng alxuraanul karim sëñ Tuubaa ñëw ni ko Kalle Sëy mu ni ko Mbàkke mu ne ko tëjal téere bi waxtu yàlla wi jot na nga ñëw nu julli sëñ Kalle Sëy tëj kaamilu alxuraan dem topp ci ginnaaw sëriñ Tuubaa julli tàkkusaan ci ëllëg sa muy jàng ma faatiul bishri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna sëriñ Tuubaa romb ko waxu ko dara dem julli bopp sëñ Kalle Sëy dem ci Seexul Xadiim ne ko démb de Mbàkke romboon nga ma ci ndayu téere yépp alxuraan waaye dangaa wax naa ko tëj ñëw julli waxtu yàlla tey nga romb ma ci ma faatul bisri waxoo ma dara sëñ bi ni ko bi ngay jàng ma faatul bisri xeetu jàmm yàlla yëpp yaa ngi koy natal mbokk yi ma faatul bisri noonu la toll ci yàlla xam ngeen ni xasida ala man alla yow lastu sadiq solo mu wusoo sëriñ Tuubaa nee na ku koy jàng ba nga tàmbalee ala man alla yow lastu sadiq ba keroog ngay àggal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy jël loxoom teg ko sa kaw bopp di la ñaanal ba keroog ngay àggal xasida gi mbokk yi alaaji Mbàkke Buso mi ñépp xam muy mbokk sëriñ Tuuba wax na ni am na soxna soo xam ni mag la woon te bokkoon na ci ñoo xam ni dañ koo xawoon a sax sàggane ngir ni mu sàggane woon diine waaye bi mu wàccee liggéey liñ ci bett ñun ñëpp sëñ Tuuba moo ni nañ ko taxawu nañ ko toppatoo alaaji Mbàkke Buso nee na keroog mag ñi mu yónni ñuy taxawu soxna si dañoo am lu woon càngaay mu xaw a yeex sëñ Tuubaa ni far leen ko jullee noonu roppanoo mu xaw leen a jaaxal sëñ bi ni xanaa li ma leen wax jaaxal na leen ñu ne ko waaw mu ni soxna si daal li tax ma ni comme amul càngaay denc leen ko gaaw noonu malaaka yërmande yi ñoo may topp di ma sonal naan dañoo yàkkamtee jot ci soxna si ba tàbbal ko aljana mu jaaxal ma lool ak ni soxna si meloon ma laaj yéen lu tax ngeen bëgg koo tàbbal aljana ñu ni daa am doom ji daan jàng mi daa di wa aqlaami li man zël yamma doomi soxna si moo ko doon jàng mbokk yi am na kook li mu def bàkkaar bu rëy la bi ñu ko indilee sëñ Abdul Xaadir moom sëriñ Tuubaa baayam ni ko li tax mënta jébbalu de daa def bàkkaar bu rëy te bàkkaar ba lislaam jëfandikoogul ci moom moo tax Mbàkke mënta jébbalu loolu rek kañu ci jaaxal sëñ Abdul Xaadir ni ko lu mu def mu nettali ko li mu def mu mel ni dafa tooñoon doomi jàmbur sëñ Abdul Xaadir ni def na lu ñaaw ni tekk ba mu yàgg ni kenn rek a ko mën a dimbali ma faatul bisri daal ni nañ woo ko mokkal mu jàng ko ñu woo kenn ci mag ñi ci keesam mu jàng ma faatul bisri ba mu àgg sëñ Abdul Xaadir ni ko bis ni ki tey mel nga ne kuy dooru judd ci sa wéejur ci set ci bàkkaar ci dégg gi nga doon dégg ma faatul bisri ci sa nopp yi mbokk yi xasida sëñ Tuubaa dara wéccu ci la lépp nekk Cheikh Sidiya Baba